bu seedee rek lu baax ci moom yaakaar naa ne ñun lu ñu wax rek dañuy sàppali rek. waaye moom ci boppam moom seede yi te li mu ko seedeel lu am solo la ku sañoon tey sa borom kër seede la lii. ku sañoon tey boo tëddee sa soxna seede la lii waaye rawatina sa borom kër nee na elle fut exceptionnelle. ndeysaan. moom bu xelam dalee kon ñu suñu xel war naa mën a dal. dëgg la nee na sama xel dal na bu baax si moom. li la Bougane Gueye Dany wax ci le point yéenekaay nee na arraché à l'affection des Sénégalais madame Guèye Momi Bousso Seck restera à jamais gravée dans les mémoires collectives. ah kay am na ñu bëri bu ñu wootee dañ naan xamuñu personnellement Momi Gueye Dany ma nekk ñun ñii di liggéey ak moom sax am na si ñoo xam ne mësuñu dajeex moom. ci kër gi. effacé ñun ñëpp seede nañ ko malgré les personnes de renom qui l'entourent et ses fonctions stratégiques sànq laa koy wax. nee naa ko toll na foo xam ne nii. 42 43 ans fii nga tollu dëgg bu la neexee bajantu moom i taar gi nekk si moom bu ko neexoon def lu ko neex. moom i Bougane Gueye Dany mooy sama jëkkër bu ko neexoon takk or ba fees. dawal oto yoo xam ne ni daanaka mooy yuuxu gu mu jógi. yor portal boo xam ne bu ko neexee fu ko neex jaar. John Ballago Seck mooy sama baay bu ko neexoon tiitaroo ko. man maay jiite des médias dama ne bu ko neexoon tiitaroo ko mu jël lépp. teg na le dox ci discrétion juróom-ñeenti at ku ko tëdd feebar ko ñu si bëri démb la ñuy doog xam ne dafa feebar am na témoignage yoo xam ne xam nga la ñuy wax moom it lu ko dal xanaa dafa def accident wala ndax malaise la juróom-ñeenti at nga tëdd ko kenn xamul kër gi am na ñoo xam ne démb la ñuy doog a xam ne dafa feebar démb te ku mu ci wax ak yow doxewu ko te terewul mu continuer liggéey bi am na si ñoo xam ne dañ naan semaine bii passé la ba mujjee vocal te doo sentir ci waxam doo sentir ci waxam ne kii dafa feebar. et pourtant instant boobu. wallaay nee na ñu nekkoon ci fanam yu mujj. mais discrétion boobee la dunde ci kaw suuf te discrétion boobee la demee. mi ngi nii effacé malgré les personnes de renom qui l'entourent et ses fonctions stratégiques dans un des plus grands médias de ce pays moom a toujours demeuré la même personne désormais plongée dans un repos éternel au cimetière musulman de Yoff. La regrettée directrice commerciale des médias emporte avec elle cet émouvant témoignage de Bougane Gueye Dany, son brave époux. Elle fut une femme exceptionnelle. sama xel dal na ci moom lii nag ku mu dalul sa xol wala ku mu dalul sa xel ku mu seddu sa xol dara du ko sedd. ñun lu ñu naqadi woon dañuy mujjee neex ndax kàddu yu seede yi ndax suñu xel dafay daal si moom dañuy gëm ne mi ngi ca leer ya. moom Momi Gueye Dany macha allah. lii yëpp tey yéenekaay bi daal di siy dikk kàddu yu seede yi yéenekaay yu bari tey dañuy def ay kàddu yu seede ba ci 24 heures mi ngi nii Momi Seck tire sa référence une femme exceptionnelle dixit Bougane Gueye Dany parce que ñun suñuy kàddu yu seede lu mu am solo kàddu yu Bougane Gueye Dany moo ëpp solo. nee naa la ay waajuram sax buñ seedee tey dañuy xool ka nga xam ne mooy boroom këram lan la seede ndax ay kàddoom dafa am solo yéenekaay bi daal di siy dikk. ci 24 heures ba tey def ci ay kàddu yu seede yéen kay groupe Futur Média di l'Observateur daal di si dikk des médias perd une lumière ah kay ndax fu mu ñu féete woon na mu doon manager boîte bi témoignage yi nga xam ne boroom këram def na ko ci une âme imprégnée de respect d'équilibre et d'une bienveillance infinie da dem tànk rek laa koy dinaa kër boo xoolee ay photos bu la neex jëlal statut bi. doo si gis benn boo xam ne di nga ne xoolal lii rek ki topp na Zahir amul photo bu la neex statut kàddoom laa la wax boo duggal ci net bi boo ci yëkkati gisoo kenn ku muy wax waxi jàmbur. doo ko ci dégg en tout cas man de boo duggee ci YouTube bi tàppel man je défie quiconque tàppel doo ko yóbbu vaar amul. doo ci gis loo koy yedde de. doo ko gis mukk loo koy yedde te loolu nag dañ koy gërëmee ay waajuram.